أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خدمه وسلم تسليما. mbokk yi ñuy déglu ni ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di leen jéggulu bu baax di ñaan yàlla mu defal nu sutura ak tawfiix. sunuy kàddu tay duñ ko guddal, dañ koy gàttal rek ndax ki ñu tax di wax laajul guddal pour ngeen xam ko, laajul itam wax ju bari. ñu jëm ci discours bu gàtt bu nu bëgg a wax muy Abdou Karim Gueye ci kaddu yi mu yëkkati ci Ousmane Sonko. Abdou Karim ku yàgg a dégg ay waxam, yàgg a déglu ni muy waxee, di nga xam ne ndeysaan xam-xam bi bariwut te fitna ji dafa bari. nit nag bu xam-xamam néewee fitnaam bari, li muy yàq mu ëpp li muy defar. nit bu jàppee ni moom képp moo xam, keneen ku dul moom xamul, ku mu nekkal daaw ba ren yaa ngi muñ. ñii la demee wàllu politique xamul ci lu bari. xeex ci biir politique bokkul ak gëstu ngir xam politique. Abdou Karim gëstu woo ci wàllu politique, waaye da ngay xeex ngir politique ba gis koo xamante ni bii nee nga convaincre na la ci ay waxam ak i jëfam ak i doxalinam ak i programme am. kon kooku bu fekkente ne bii gis nga mu def wala mu wax loo xam ne dëppoowul ak li nga xam ne yaakaar nga ni gën na, te sax gisuñu fi Ousmane lu mu fi def loo xam ni jar na nga ubbi salaam mañ ja wax, xanaa kay sag ñàkk xam-xama waral lii. dafa yow naal bi xorolam ndax yow sénégalais yi taxaw nañ fu nekk ngir sa jëmm. kon bu ñuy défendre ay nit nga taxaw ne waruñu leen a défendre, fiir rek lañ ko mën a jàppee. da ngaa jàpp ne ñoom mën nañoo nangu sa place ci yow ci Ousmane, waaye demewul noonu Abdou Karim demewul noonu de. li nga jàpp mooy bu leen dee défendre day tax ñoom ñu jël sa place ci Ousmane. déedéet demewul noonu. vraiment man ñi nga xam ne dañ ci def ay live ak di ci wax, su ma sañoon ñu gàttal ci, ndax kii ay waxam jërul dóor sa doon nag bu dëgg rek ne xel la. man du ma ci sori. jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di nuyu baax. seen mbokkum taalibe la Mor Anta Sali Gueye, Touba Xelkom.